أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما sunu mbokk jullit yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baal wax bu baax di leen baal ñaan sunu borom bi nga xam ne moo am jéggal yàlla boole ñu ko defal bi jaahi wujudi sallallahu alayhi wa sallam ñu nekk ci seen émission fii ci Galsen Set.com seen émission seen jataayu koor tabarakallahu tey ñu nekk ci sunu ñaar fukki fan ak ñaar nga xam ni li ñu suñu mag ñi doon wax ni léegi ñu nekk ci woor di sànni loolu nag boo déggee woor di sànni mooy bis bi nga xam ni boo demee ba altine si ngay door a mën a wax ni yaa ngi woor di sànni ndax bis boo woor maanaam boo wooree altine mu wóor na yow doo ko wooraat kon bis boobu mooy bis boo xam ni woor sànni la kon ñun dokkalewaat ñëpp ci xasida sëñ Babacar bi mu waxoon ni shahru ramadan jël araf bu nekk mu bind ci benn bayit ñu jeexal ko démb ba julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan ñi mu ko ñaan démb ñu joxoon leen rendez-vous ni leen fukki fan yi mujj yi mooy fukki fan yi laylatul qadr waaye sunu maam Seydil Hadji Malick tànnal ñu ci mooy guddig 27 mooy bu ñu amee ñaar fukki fan ak juróom benn ca guddi ga ñu màggal laylatul qadr ndax laylatul qadr saar yu ci wàcc mooy inna anzalnaahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri nga xam ni laylatul qadr daf si ñëw ñetti yoon boo ko diviser si laylatul boobu inna anzalnaahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadr nga xam ne daf fi ñëw ñetti yoon chiffre bi nekk boo demee araf ya 9 lay doon bu calculé 3 fois 9 27 mu nekk war a nekk guddi 27 kon ñu ngi leen jox rendez-vous insha allahu taala jeudi sa Kafountine di leen ko fàttale bis bu ne ndax salaatu tasbih bi nga xam ne moom lañ joxe woon démb nii danañ ko waxtaane tey mooy niñ koy defee mooy boo ñëwee di ko def parce que salaatu tasbiha daf lay jox ni yow bàkkaar bi nga xam ni weesu nga ko yàlla dalay jéggal say bàkkaar yi nga xam yaa ngi dund ak moom yàlla jéggal la ko yi nga weesu mu nga jéggal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko laaje dani képp koo xam ni man nga ko julli semaine bu nekk ñu laaj ko yonent bi mu ne ku ko mënul semaine bu nekk ñu ne mu ni weer wu nekk ñu ni ku ko mënul weer wu nekk nag ñu ni ko at mu nekk ñu ni ku ko mënul at mu nekk ñu ni sa giiru dund sax góorgóorlu ba def si benn julli googu nag moo nekk julli goo xam ne ñeenti rakka la ñaari rakka yu njëkk yi mooy dangay wax allahu akbar gannaaw boo jàppee ba sell ak yéene biñ ci am allahu akbar nga tari fatiha ak saar nga wax ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar nga première boo kàbbare ba pare yaa ngi koy jàng 15 nga rukkoo jàng ko 10 nga siggi taxaw jàng ko 10 nga dem sujoot jàng 10 siggi toog jàng 10 sujootaat jàng 10 bu dee julli farata da ngay jóg waaye bii doo jóg da ngay toog jàng 10 nga daal di jóg mais bul jàngaat 15 jàngal 10 boo jàngee fatiha ak saar ba pare nga jàng 10 nga rukoo jàng 10 nga siggi jàng 10 nga sujoot jàng 10 nga siggi jàng 10 nga sujootaat jàng 10 nga toog jàng 10 boo calculé ñaari rakka yi 15 la lay jox 75 la lay jox pour ñaari rakka yi nag day nekk 300 nga xam ni boo góorgóorloo ba yàlla dimbale la nga def ko ñaan nañ suñu boroom dina la may jéggal la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj te jullit li mu war a ñaan mooy loolu ndax l'imam Abdul Aziz Dabba waxoon ni astaghfirullah mimma jaala fi fikri min az-zunubi wa ma ata bihi basari képp koo xam ne yow am nga bàkkaar te mu wóor ne mën nga def bàkkaar boo xam ne sax yow doo ko yëg kon julli gi dafay dagan si yow nga góorgóorlu ba def ko kon ñu góorgóorlu bu baax xam naa suba ñu gën leen a wax li ci gën a nekk si njariñ insha allahu taala ñaan sunu borom bi nga xam ne moom sutura yàlla na yàlla boole ñu ko defal di nuyuwaat bu baax suñu jigéen soxna Faat Sagna di ko ziyaara bu baax a baax
ak yaayam jooju tabarakallahu soxna Jenaba di ñaan sunu borom yàlla na yàlla yokku leeram di nuyu sëriñam boobu ak tabarakallahu ay doomam yépp ak ñépp ñoo xam ne tabarakallahu ñu ngi nekk Espagne waaye nag di jël nuyoo boobu di ko teg si loxo soxna Jenaba ñang di ko ziyaar bu baax a baax Abdourahman soxna Umu Njaay soxna Ajaay Njaay tabarakallahu ñaan sunu borom yàlla na yàlla dotti ay xéewal bi jaay wuju sallallahu alayhi wa sallam waaye nag di nuyuwaat bu baax sama goro sama xarit soxna Abibatu di ko ziyaar bu baax baax sa puut di ko ziyaar muy yaayu Amina tabarakallahu di yaayi Sëriñ Mulaay di yaayi Koddu Ñang di nuyu waat soxna Nday Rama Samb di ko ziyaar bu baax soxna Nday Rama Samb Jamil yal na yàlla dolli ko sutura yàlla may ko borom kër bu baax bi jaay wuju sallallahu alayhi wa sallam di nuyu waat bu baax sunu cameraman Haj Souleymane Ndiaye tabarakallahu ñaan sunu borom yal na yàlla def ñu yeggale si jàmm bi jaay wuju sallallahu alayhi wa sallam wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu